malikul jabaaro lay lay la la rabbul jalil mooy la lay lay la la allahu malikul jabaaro lay lay la la rabbul jalil mooy la waay xaw soo ngi ni fa Njaasaan ku dégg sa ndigal ba Cheikh Abdourahman moom am Cheikh Kunta kullu ibnu adam wa in taalat salaamatuhu yawman ala alatil xadbaali mahmulu mbokk yi képp koo gis ci àddina lu dundam yàgg-yàgg lu dund neex-neex bis dina jot rek ñu teg la si jàkk mbokk yi am na néeg bu nekk ci dëkk bi dama koy wax bis bu nekk ñun ñëpp ñoo ko bokk am na lal bu nekk ci dëkk bi mbokk yi ñëpp ñoo ko bokk mooy lan bu nee néeg boobu moom mooy lan mooy margo bi ñëpp ko bokk ñëpp fay dugg waaye am na jaag bu fa nekk mbokk yi ñëpp cay tëdd waaye am na kër yu fi nekk muy armeel yi ñëpp fay dugg sëriñ am nag tey jii nekkoon na xalifa Cheikh Abdourahman Kunta nga xam ne bu yàggul rek génn na ay tukki nemmeeku njaboot gi ànd nañ fi yàggul rek ci tamxarit daaw ba ci suba sa demoon kër sëriñ Moustapha Thiandoum àndoon ci ak moom bu yàggul rek ci matagul weer wala weer ak ay fan yu néew ñu doon ñaanal waajuram Cheikh Abdourahman mu nekkoon fi di gunge njaboot gi kooku la fi yàlla jëlee tey kon ñu ngi koy jaale njaboot Cheikh Abdourahman Kunta di ko jaale itam njabootu sunu maam Cheikh Sidi Lamine Kunta di ko jaale njabootu Cheikh Sidi Yahya njabootu Baybu njabootu maam Abdou Latif njabootu Serigne Mamadou Kunta waaye itam njabootu maam Cheikh Al Bekkaay waaye di ko jaale itam xadra Kunti yu yëpp jiital ci Cheikh bu Seydil Mokhtar ak ay rakkam yi fi nekk yëpp gis nañu kilifa yi démb ak fan yëpp bis bu ne kenn toogul ba ci démb rek Serigne Mouhamed Baye bu ñëw na jaale si indi njaalam indi ay kàddoom ak mitudloom waaye ñoom Cheikh Sidi Mokhtar mu Cheikh Sidi Lamine ak kilifa yi dëkk bi yëpp ñu ngi leen koy jaale di ko jaale waa Ndànk di ko jaale waa Ndeer di ko jaale waa Guyet Serigne Amou di ko jaale waa Santhi Buuna di ko jaale umma islam bi yëpp nag di ko jaale suñu mbokk yi yëpp waaye di ko jaale commune Chérif Lo nga xam ni chef de village yi fi nekk yëpp Serigne Amou Kounta moo nekkoon kilifa la woon ci ñoom ndax moo nekkoon deratu Seydina Muhammad nekkoon seen biir kon ñu ngi leen koy jaale di ko jaale àddina bi yëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci kawam ñu ngi daje nag di ko ñaanal lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla jottali yool bi ci noonu ñuy waxee rek Cheikh Sidi Yahya mu Serigne bu Baye bu Muhammad ku ne xam nag moom it agsi na waaye mbokk yi lan lañ ciy jàngat innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman waa mbokk yi képp koo gis dinañ la waxtaane sa gannaaw kenn ku ne si ñun ba ci man mi taxaw di wax li ñu def Serigne xam mu tey moo fi nekkoon daan taxaw ci dëj yi nekkoon kilifa di jëmmal jotaay yi Serigne Amou Kounta moo fi nekkoon di jëmmal cérémonie yi moo fi nekkoon ñu miinoon ko lool xale yi miin ko ñëpp miin ko muy dox ay activité di dem ci kaamil yi di dem ci tudd yi di dem ci takk soxna yi di ko présider malakal mawtu ni kooku laa soxla tey su ko jëlee ku mel noonu noonu Njaasaan day wéet Njaasaan dafay sëngeem Njaasaan dafay jooy li mu ñàkk ci kan koo xam ne moo nekkoon kilifa ak dëkk bi kon tey ji ñu koy dajee di ko ñaanal mbokk yi borom téere ba day wax lu am solo daat ni dee buntu la almawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu kon kenn ku ne na nga bàyyi xel ni sa bis dina ñëw mbokk yi wa xururu dunyaaka allazi tas'a laha daarun xaqiqatuha mataaun yasab wa leylu faalam wa nahaaru kilahuma anfasuna fihi tuaddu wa tuxsab mbokk yi guddi yi ak bëccëg yi du rombalante nii ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun loolu mooy lem say fan mooy wane ni léegi nga jóge fi mbokk yi dund yàggul suñu waaju Serigne Amou Kounta nag wax nañ ko sànq moom la ñuy ñaanal tey Cheikh Sidi Lamine Cissé dafa am lu am solo benn xasida boo xam ne def na ko ci moom ñu jël ci benn baat rek wax ko mu def ni taral xanaata in jiita majlisahu nee na boo bëggee gis doylu ñëw rek nga toog ci grand place Serigne Amou Kounta wax na dëgg Serigne Amou mooy kilifa goo xam ni foo ko fekk kurus gi biñ ci loxoom boo ko ñëwee da ngay wax ni sax kii ndax kii moom lañ dénk dëkk bi du feeñ ci ak colam du feeñ ci ay waxam du feeñ ci ay doxam Serigne Amou Kounta bokkoon na ci ay jikkoom mbokk yi wax daawul bëgg wax ju bari su wax mu ni kàddu yi nañ koy gàttal nañuy wax farata tay noppi waaye doylu moo nekkoon mbiram lu ko nit jox rek loolu mu doyloo ko xam ne loolu mooy wërsëgam kon ñu ko miin ci ay jotaayam ñu bari ku ci mel ni Cheikh Sidi Yahya Diop ku ci mel ni suñu waajur Cheikh moom suñu maam Cheikh Binta Ndiaye ñu ko gën a siiwee ci noonu ak jotaay yu bari yoo xam ne maanaam ay grand place am la woon ku ci mel ni Soxna Daba nga xam ni daana leen toog di leen wéttali
di wane doylu di wane mandu kooku la ñu daje tey di ko ñaanal kooku la ñu daje tey di ko jaal mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah man la Amdi Kunta di doom ci Serigne Mouhamad Ammu mi nga xam ne moo génn àdduna ñu koy ñaanal tey fii ci Madinatu Ndiassane mu génnoon àdduna altine ci fajar tey ji di samedi ñu koy ñaanal mu doonoon góor gu baax kilifa gu lewet ku bëggoon njaboot macha allah ñun xam nañ ci moom dara ndax dund nañoo ak moom ànd nañoo ak moom tukki dëkk nañoo ak moom yendu nañoo ak moom fanaan nañoo ak moom ba yàlla dogal na ci ay fanam yu mujj ci suñuy loxo la nekkoon ca hôpital mais muy góor goo xam ni jàmbaar la woon ku bëgg njaboot ku bëgg askanam koo xam ni loo ko wax rek mun la sama njaboot yàlla dogal na ba bi mu tëddee lalu hôpital njabootam lay xalaat waaw chaque jour mu wax ak man ni ma sama dépense fu mu toll ndax mi ngi fonctionner normal loolu rek moo doon xalaatam amul beneen xalaat suñu mësaana toog sax ma koy tooñ naa ko waa papa doo tabax nga jéem a kii li may tontu mooy tabaxuma lu ma am dama koy lekk maag sama njaboot parce que mu ni ma samay baay fekkuma leen woon ñuy tabax dëkkuñu woon ci néeg yu mel ni ma dëkk kon li ma dëkk baax na nii la ma ko daan waxee mu ne ma lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi dunde ko lekk waaw mu doon góor goo xam ne macha allah tabaarkalla sonnul nag benn yoon ba ni muy génne àdduna ñi ngi nekk ak moom ñu ngi waxtaan ak soxnaam di waxtaan ak moom ba ni yàlla dogale noonu la génne àdduna yàlla xam na ko bi may mujjee tàggatoo ak moom lundi ci guddi gi parce que hôpital ci suuf laay fanaan moom mu fanaan ci kaw mu jox ma loxo ni ma dama tëdd nag ba suba na nga teel a ñëw waaw ba suba na nga teel a ñëw nag da nga bàyyi sa nelaw yi man ko waa baax na incha allah man ko man 4 heures du matin laay ñëw mun ma waa 4 heures yow nelawu ma ngay nelaw foo teg loolu na nga gaa teel a ñëw man ko waa baax ci yàlla def na ci 4 heures googu ci la ma soxna si woo ni ma yéegal yàlla def na li gën ci paa bi waaw mu doonoon góor bu baax ñu ko ñaanal yàlla di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale mbokkam yëpp di ko jaale xalifa bi di ko jaale njabootam mu doonoon chef de village bi yiiroon Ndiassane depuis 2010 ba suñu joon yàlla tey moom moo yoroon dëkk bi di ko doxal waaw fu problème mos a am góor gi ngay gis moo lay fekk si ku am problème au lieu que nga ñëw këram déedéet moom day ñëw dox tànkam fekk si la ñëw waxtaan ak yow fexe ba problème boobu de yàlla def ci sutura waaw loolu yàlla man la woon nag ku am xew suñu am boo ko waxee moo fay jiitu moo fay mujj dama ko naan wax sax papa doo xaar ñu yóbbu la wala nga xaar ñu dugal la ci oto bi mun la waaye man mën naa dox am naa ay tànk lu may xaaree ñu may yóbbu ci dëkk bi laa dëkk wallaahi lu xale tuuti boo ko waxee sa tudd wala sa kii moo fay jiitu yëkkati alalam defal loo ko daal di ko ñaanal yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe lenn rek xel mu dal am naa ko ci moom parce que sonnul ba ni mu génnee àdduna ci la nee ma lundi ci laa génn hôpital man ko déet yow indi woo fi sa bopp noo mën a génnee lundi hôpital te docteur yi ñoom lundi ci la ñu war a def seen programme pour xool bu fekkee sa tànk bi dañ koy opérer wala dara mu ne ma en tout cas lundi laa lay génn wax naa leen ko man ko kon baax na comme yaa fi indi sa bopp bu lundi nga génn dafa doonoon góor gu ñemeloo njaboot boppam ñun daanaka ay maam lañ ko daan def doomam yëpp ay maam lañ ko daan def waaw ay maam lañ ko daan def su mosaan ñëw man ko sëñ am bàyyil taxawaalu waaw maam waa baax na yow yaa ma dàq taxawaalu man ko waaw kon baax na macha allah mu doon góor goo xam danaan kaf ak njabootam waaw fu mu ma gis day ree rek waaw am di magi bas la ma daan woowee am di magi bas loolu la ma daan woowee ndeysaan su ma fàttalikoo loolu rek sama xel day dem ci moom waaw góor gu lewetoon yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana te njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxawu leen féete leen fa mu ko féete woon ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. salaamaaleykum mbokki àddina salaamaaleykum mbokki réew mi tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Ndiassane Kounta ci ñaanu ki nga xam ni mooy sunu waajur wi Serigne Mohamed Kounta Amou nekkoon chef de village yu Ndiassane bàyyee ko fi ñu koy jaal umma islamique bi yëpp waaye di ko jaal ñi nga xam ni ñooy waa réew mi di ko jaal képp koo xam ne rek mu ngi ci àdduna bi ñaanal ko yàlla yokku leeram yàlla jéggal ko te yërëm ko waaye yokku leeram taas ñu ci ay barkeem
yàlla na dëddoo. Sénégal nag am nañu tiis tey defe naa ni Ndiassane tey mooy célébrer yoonu l'islam ndax kilifa gu ne dina ñëw fii waaye massawu ki nga xam ne mooy xalif général des Khadr di sunu maam Cheikh bu Sidi Makhtar ibnu Cheikh Sidi Makhtar ibnu Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye di ko jàll waa réew mi yëpp. tey nag di bisub ñaan bi waaye ñuy wax àddina yëpp ñu ñaanal ki nga xam ni mooy sunu way jur bi Serigne Mouhamed Kunta amu yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeem.